5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Sidi Ahmed Mbaye fu mu mën di nekk dana ma fay sama xaalis loole nag kàddu yi Abdou Nguer la ginnaaw bi nga xamee ne rek daan nañ koy invité foofee ca Seneweb TV mu yëkkati ay kàddu di ko jëme ci mbir mu ni mel ginnaaw bi nga xamee ne rek ña ngay wax ne ka nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye moo luubal ab xaalisam lu toll ci fukki million la daal di jël daw génn fa nga xam ne rek moo di këram ak ña nga xam ne rek ñoom la nekkaloon génn fa nga xam ne rek moo di ca ay kër yi mbokkam kenn gisu ko moom Sidi Ahmed Mbaye jamono ji nga xamee ne rek kii di ay Abdou Nguer daan koy porte plainte moom Sidi Ahmed Mbaye moom nag ki nga xam ne moo di Abdou Nguer nag ma ngay leeral di wax ne rek ka nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye daf ko dóor daw jël ab xaalisam waaye nag loolee nag du ko bàyyi benn yoon ndax kat fu mu mën di nekk dana ko fay ab xaalisam moom Abdou Nguer moom sax Abdou Nguer ma ngay wéy di xam ne di wax ne rek ka nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye daf ko wóolu woon dafa amoon ci moom confiance rek ba tax sax xoolul la nga xam ne rek moo di kale boobee ma ko jox nag xoolul ba xam sax am na vidéo wala amul vidéo waaye nag ginnaaw loolee nag dafa xool la nga xam ne rek moo di kale ba amul benn vidéo mu daw ak la nga xam ne rek moo di ab xaalisam tax rek mu porte plainte ñeel ko moom Sidi Ahmed Mbaye jamono ji nga xamee ne rek ñu bëri ñu ngi coow ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu bëri nag jàpp ne mbir mi nag gën naa leeral la nga xam ne rek moo di dossier Adji Sarr Ousmane Sonko waaye nag ki nga xam ne moo di Abdou Nguer ma ngay wax ne sax ka nga xam ne moo di Adji Sarr yëgul tinul mbir mi nga xam ne rek Sidi Ahmed Mbaye daan na koy def ndax kat moom Adji Sarr nag nanguwul sax ñuy jël photoom di ko dendale ak ki nga xam ne rek moo di Sidi Ahmed Mbaye ndax kat Adji Sarr daa xam ne kat kii di Sidi Ahmed Mbaye jubul benn yoon daf ko bëgg a jaay waaye nag ka nga xam ne rek moo di Abdou Nguer moom taxaw na temm rek pour ki nga xam ne rek moo di Sidi Ahmed Mbaye fu mu mën di nekk ñëw jox ko ab xaalisam moom nag jamono ji nag ful benn yoon ci xaalis bi nga xam ne jamono ji nag ka nga xam ne moo di Sidi Ahmed Mbaye daf ko daal di yóbbu ne mes ne meñteñ